iblis mom dafa am pouvoir bo xamne ci aras la ko jëli mom du tele mukk motax li fay ci wéru koor do kay ci ko non nit ñi lek di bir wéru koor yi wala ñi def li war taw ci bu ci wéru koor yi ah te ngun ko de kon kon fu ni setané kenn ko tang sa deng li setané yu ndaw yi setatin la mom li wax setatin koku du setané setatin moy setané su ndaw si bolen bolé moy setatin iblis kenn tok kenn du ko tang kenn du ko tang kenn mo waaw damay bay sama mbokk yi kenn kenn mënu ko tang ñu wax ni dañu koy teunk ci wéru koor oustad dugg ci moy na shayatina shayatini ak shaytané ñepp xam nga ay shaytané lañu waye teunk gi ni teunk shaytané waxes nako waye li suñu sëriñ bi waxe dang koy sétlu day mëna wéru koor da ngay sétlu ci biir wéru wi donte loolu waxes nañ ko day am loy gis ci wiir wéru koor yu xew yo xamni dawul xew mëna baña dakante gi lim wax waye dama japp ne bakkan ndax seigne touba da waxone ni noni weur nit ñent la setané bakkan banex adina man na am ñu teunk setané buñ ko teunké yenen noni day dox bakkan day liggéey an nafsu day liggéey al hawa day liggéey damay defé ni liñu gis ci biir wéru koor nga xamni day melni buñ né teunk nañ setané da nga gis ño xam dañuy fétrulu batay di continuer di def liñuy def day melni seen nafsu wa parce que amna ño xamanteni ak seen awa ak adina moy liggéey da ngay deg sax amna ci ño xamne sax dañuy xëddi ay xëddi dafa am ay ndogok yu démé non dal wa lool mom ñun lessana no dugg ci roxu bobu ñun dal li ñu xam ci mais ñun ñi dugg ci roxu yoy dañ la ko préciser té sa micro baax sax wéru koor ñëw na no ngi ci biir suñu borom subhanahu wa ta'ala sant nañ ci liggéey amna ñu non bo xari buñ ci dugg mi ngi fagaru buñu duggé ci biir teunk nañ ko muy bakken bi muy bakken ngay wax legui bakkan banex ak adna alquran day wax ni fa amma man taqa wa asra al hayat ad dunya fa innal jima hiya al mahwa fa hayat la wa amma man qafa maqam rabbih wa nahaha an nafsa anil hawa ko ga hawala fa innal jannata hiya al mahwa non yit la waxe ni fala taqurannakum al hayat ad dunya wala yaqurannakum billahi al gharur gis nga nim len lekkele hayat ad dunya ba pare ne gharur gharur shaytani way adna la ndek wax kon day melni ñom ñent ku ne ak sa liggey bop setan nak ñet element yoy dañ koy gungé sa su ne ci liggeyam señ ta neena bu doon nit la da ngay wax ne mu ñoy ñannaayam bu ko teñké ba du mëna dem nit element yoy dañuy dem doxal oustaz micro bi la temps ma laaj oustaz de nga mom fimu waxé de nga mom fimu waxé il faut nga dama lay jox nga tontu fofu bala oustaz di ñew parce que ma bay oustaz ma bay oustaz wax ci wa kon oustaz waxal waaw kon niñu ko wax xamna dama mëna am confrontation dama def passante rek na niñu ko waxé nonu rek la iblis ci bopam mom dañ koy teunk wa iblis ci bopam dañ koy teunk xam nga iblis liñu li ëpp mom moy am turu iblis moy am turu shaytan waye nak iblis dafa am liggéey bu nga xamné bañ joggé ci koor gi batay mu ko doon liggéey ci nit ñi bañu tam ko dañ wax né mom dina daw ci dérétu nit ni nga xamé né non la dérét ji di dawé mom non lay dawé ci yaramu nit mom du taxel ko ak nit mom iblis diru at bi yep nak mu nek ak yow di liggey lolou nga diko ci top ba nga xamne da fa yobale sa nafsu yobale sa beug beug ba pare ñu nit ñu top aduna ndax yaangi wax legi oustaz ngena ko koor gaangi ñew me dafa melni nit ñi yeguñu ko waaw li tax nit ñi yegu ko ñun ñep xam nañ ko dañu créer événement yu nga xamne dafa tombé koor gi nit ñi nek ci événement yoy ba far faté koor gi mu melni tay amna ñu nga xamne sax buñu len newon nañu ko poussat sax ñu poussat ko ndax mëna top événement yi ñuy top kenn ku nekk xamna lool lu ci melni élection yi lu ci melni élection yi way lu ci melni tamit football bi nga xamne mo am ci jamono bi xel yobale xel yépp kon bu fekke élection yi ñu ngi fi di mbiru aduna kessé football bi mu ngi fi di mbiru aduna kessé ñun ñu top ci yoyu ni ko sëriñ bi waxé waaw dafa melni li sëriñ Sallou Samba wax ba tay dañ ci déllu ci waat dafa melni mo nekk ba tay mo nekk en cours parce que lim nane même buñu takké seydan tamit ay arme mi ngi fi comme liñ nane aduna ak yu ni mel waaw bakké nak yoyu oustaz léon bu waxtan pour wax pour waxtan wi leer waaw tay sa micro bu baax seytane seytane bu
daan dégg na affaireu din dégg na xamna la kenn du fi wacc ni di ñom du ñeneen ñuy seran ko wacc laay laay ji mo xamne dañuy teunk setan ci wéru xor kenn du ko wacc parce que neew ci deng li leer waaw moy da nga wara jang déggul théologie moy tawhid tawhid xam fi nek ñun en tant que ashaira lan moy suñu wal ci tawhid ak ñi ñu wuté tax ñu wuté ak li tax ñi déggul tax ñu déggo ak ñom waye tay ci réew mi bo tégon bi ibnu ataillah kenn pour ñu wax la aduna mu judd wala rolam wala waxam wala école ba mu jangal até budé ñuy woté ci réew le sénégal 99% ay dañuy laaj parce que sini diiné ji dañ ko outul tour outul ko ay sante outul ko ay at té lolu yalla xamuko xam ak ñaaka xam rek la iqra bo jëkka wacc jangil xamil xamil jang neewu fi motax dañuy jël ay waxu lu melni père noël jaxase ko ak li nga xamne farata la ci bir diiné ji setané kenn du ko teung parce que bo xamé laay yi nga xamne mo jox setané statut setané mo jitu ci bindé fi amul benn midé bo xamne mom ak setané amul ndax ba yalla di bëgg défar adama mo nekkun jital malaaka yi donc mom ci ñi tawax adina lañu bok ba nopi bi nga xamé ni yalla daf ko génné ci côté bobu itam dafa def ben pacte ak yalla pacte yu mi ngi ci bir alcorane du dé kenn du lu né bamélu sétané ngi ni du dé du fébar du dem clinique do hôpital amul docteur soxlo tama nga fone fu yalla ne rek nit setané ko yow lan nga bëgg insinuer fofu wa dama bëgg affaire tay ko mënuy jox di tabax mbir ci lo xamné du lu wër dañ jël li nga xamné moy ponk yi ñu wax ko deug na setané bi nañ ko tek feulé shayatin yi ñu wax yalla dafa ne shayatin al insi wal jinni geeg yu ndaw ji ay setané lañ mais setané yu bax lañ ndax ku leen ñak rek ñak yalla mais ce qui est important moy jotna pour que guiné ñu diko traiter niñ ko wara traiter ta xamné dafa catégorie dañu nek ci réew mo xamné infirmier dañuy bind ordonnance te infirmier bu bindé ordonnance dañ ko wara japp tej warta bind ordonnance sénégal légui oustaz fofu sénégal li wax ci diiné ji dafa bari respecté nañu ku né amna niveau ndax soxla nañu paroissien soxla nañu serigne quartier soxla nañu serigne dekk soxla nañu ba ci borom fatwa bu wër mais su fekké ni diiné ji dafa nek tout venant amul catégorie mu ngi melni ngeen di box bo xamné poids lourd yek poids léger yek poids mouché yek yépp dañuy bok boxanté day am problème il faut ñu catégorie fi catégorie problème yi catégorie ñi ci wax même bu ñom même buñ teugul seen bop ñu manam même buñ leen teugul ñom ñu teunk seen bop ci jamono yi ngay dégg mag ñi dañ daan ne diw ñu ne diw rek mo dégg dem doom buuna diw rek ko koy jàngalé manam nit ñi dañoo catégorie yow légui nak ñu dindi catégorie bo jégg ni é ki nangam diw malé nangam mom dañ gis na mu jàngal xalé yi kay wax ci dina yi dérét koku ku ñu respecté la parce que li muy wax c'est quelque chose d'indispensable waye nak amna ño xamné du len remplacer dégg diiné ji dafa am jinga alcorane man na wax né danaka araf bu né rek nin mën ci jang téméré téré laye ju nin mën ci jang juné téré parce que dafa bari lu nek ci bir ñu jël ko def ko muy affaire bo xamné ben affaire folklorique la rek kum neex rek nga ñew dal li wax ba xadal mi ko dem te yu bari ci ñi wax ñi koy wax itam manam dañuy ko xamné simplement ancien maçon la bo xamné tok na amatu liggey mu xéré dal li kalaw gor gor lu tax ben jakk nit ñi di ñew ñu la ki de na ngot na et ni lo dañuy wax c'est comme ay champignon c'est pas possible il faut que yé fi yé nga ñu soxna mais man kay yi sax di jog di match sax di dox mais yé muñ catégorie duñ bolé xawma Natasha ak Matasha mais est-ce que yalla ji mom ci jëm bob fi kay waxé ni est-ce que yalla ji mom ci jëm bob ba kun dal xam nga ki nga man ki la man ku né xam nga c'est-à-dire que waye mais est-ce que parce que yalla tamit dafa wax bind digal yi ba wax leg bu don da nga tegon tay junne serign man na di tuddu ay téré yo ñom musuñ ko dégg du tuddu ay borom xam xam yo xamné référence lañ ci musuñ ko dégg dog lool mo ashari bobu bo jëron tay ñuy ashaira
dañ moy seen relation Ibn Attah lay mo la wax ñu neew ñoy wax légui yow kon affaire bi mais dafa oustad la yalla ci mo hal yasawi alladhina ya'lamuna wa la ya'lamun ñi xam ak ñi xamuñ mënu ñoy yem yow nak dañ yam xam xam ñu indi la ben ay ne lew jaay nga sante mais ki ci misal ñassala sante comme mom ñassala sante taxamul dara légui mom na jité na wax rek yow mi sante jaay tay borom xam nga top ci mais c'est pas possible wala nga sante nenen oustad yow mom ci limu wax ni lan nga ci analyser parce que tamit mom mom fimu waxe problème de catégorie la ak problème est ce que fa yalla tamit yalla dafa xolé fofu deul man damay dadi soir ci fima waxone ak fima tambilé won jang ne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mo ne bu al bu koor gi ñewé dañuy teunk shaytané chef dañuy teunk shayatin ba bu sufet ci shayatin u bunt yi nga xam dañ nan kep ko mbeug baax ñewal ku bëgg def lu bon demal demal bob moy li nga xamne mom lañu jang ci hadith yunus sallallahu alayhi wasallam limu wax na ci walu xam xam yeek téré yeek ibn attah ila yeek ñom seen yoy lolay yenen xam xam la yo xamne ñun wéddi mënu ko waye dal li mom yonenti bi sallallahu alayhi wasallam yalla yoni won mo na wax ne bu fekke ni wéru koor wi dugg na teunk nu shaytané kep ku bëgg def lu bax djublu sil ku bëgg def safan demal lol mom jang nañ ko ci ñing koy gëreem nak ci kaddu wa ma am luma ci précis wa wa pour mu bañé lèr shayatin ak shaytané du ben tel sa micro bu ba shayatin la yalla wax manam shaytané su ndaw si mbolo shaytané ben rek la amul ñaar amul ñet amul jabar amul dom yalla def na ciundum amul jabar amul dom shaytané ciundum amul jabar amul mais man sumay bëgg comprendre oustad yow fi ngay waxé parce que yow fi ngay waxé à chaque fois hadith bi muy wax yaangi dolé shayt yaangi honoré shaytané dal en quelque sorte hadith bi muy wax honoré shaytané dal parce que sonna bo buñu waxé sang batay buñu waxé teunk ci yalla lim wax ci shaytané mais yow batay dafa mel yaangi fara shaytané tamit oustad bi né dama né yalla dol du waxi yalla defal dank soxna si Seitané ben rek la dafa am contrat ak Yalla bokku nak ak shayatin al jinni wal insi seitané su ndaw si waaw mais do hadith bi muy wax sax amul li ñuy wax tawatur différence seitané su ndaw si ak seitané lan la dama né seitané su ndaw si manam ay wënd ak lañ mais xam nga même charki yi sax même woy yi band yi sax am nañ chef waaw bo xamna du dem du sacc du dajji day sen sacc wa mom ay surgam la yor setané mu mag dou affaire tiaxan ndax day song walu du song yor di song yonenti sax daf len di song yonenti bi yi sax daf len di song xana xamul alquran amna ci fu yalla di wax yonenti bi ne ko yaangi ni gagne moy suratu abasa yaangi ni gagne taworo gagne ndax dafa am ko la laaj ta amul daraja ay melni ko xamne ay yereen dafa xoteku yow ngol boutiko jëm ci borom daraje yi di wax ak ñom lolu yoon ci allah sallallahu alaihi wasallam fen lañu lamiñam ci suratu najmi ba wax na inna shafa'atuhum la turja setané dafa bari doole teñkuñ ko wéru koor buñ ko doon teñk wéru koor kon wéru koor kën du ci am bakkar teñu ko sa dund xéne li bindal ci wéru koor sax moy ëpp ci ay bakkar attends non man limay bañ moy ki nga xamné moy téléspectateur bi moy xam nga telik spectateur yi man nga wax xagn lo ne bam dess xam bam dess xel xel mi yalla ko jox ñepp ci yem waaw mu tox sa dom ne waaw yow setan ñi ngi koy ci won tay muy ko sant ci cisse mi ngi tok mom digu becc nek keureum di naan dom ñoo ne ko waaw dañu neewon dañu tegg setan te yow yaangi di naan waaw xana kon teñkuñ setan kon nak teñkuñ setan yalla dafa am ay leulum te tud nako ay yoon iblis wa junuda donc bu waxé né teunk ndax iblis comme ni mako waxé iblis bu mag bi mo ne du dem fenn da fay tok di commander waye mom buñu fekké né ñamuy commander dañ ko dog ak ñoñu ñoñ ñep ñu teunk leen mom dootul am kumu commander légui nak mu dess li ñu waxon moy dafa am yeneen yu nga xamné mom mu ngi fi an nafsu sa bakken gi nga serigne bi sall affaire bobu il faut que
ñu bayyi ni yow fi wax diine da ngay wax rek lo xamne keen mënu ko teunk lu ne da wara mëna ka carré comme ben carré ñu xamne carré bi passé wul li je veux dire que nañu jema wax lan bi yonent bi waxé ne wax joju ñu askane yonent bi ne dañuy teunk setané yi ñu jëm ko indi dans la vie commune moy lan moy parent ki nga xamne ci misal daf daan def bu ñu añé ba paré mu dem di woga jaané mais fièvre mënta jogo son na marna kif na damna ba mënut la dem woga jaané ji amna sax ruwat yo xamna xamuñ leen ay ibnu majah bay haqi turmude daru khutni sax xamuñ sax ni ñu am nañ boko concouron milliard ben serigne du ko gagner ya un problème de savoir or tout le monde se réclame de la religion man ci lool lay wax demal oustaz manama deug la jerejeuf ñong ci jotaay bu am solo nan ko fexé indi bam amal nu njariñ ñun ñepp té bañu nak rek confrontation bi ni nga xam nuñ la émission bi tuddu nu tok fi di wéranté bam jeex nu dem xam xamu hadith ay borom xam xam ci réew mi yo xamni lépp lañ jang hadith bo xamni bi sahih lak tawatur ak munqati ak mudallal ak ma'an anak lépp jang nañu bañ mako mané wax ma fi sénégal bam tax pench mi di wax ak wa pench mi sénégal bam tax na am danañu tok ba waxtanu jeex te ñoom serigne sénégal bo mu daj mëno mëne daara sa ngam ñu jangal hadith ñu mëna fa la wax jangal hadith amul suko defé sénégal buñu xamé téré hadith fa yagul boné alcorane waaw waye boné hadith deet suko defé li sall wax légui suñu borom mo ñu tuddel shaytané ba nopi door indi shayatinul insi ndax shaytané kenn la ku teunk wala ku dëkk doom adama bu suñu borom defé pluralam gennewul setanete fele yonenti mi bu waxe ba nopi waxam mok alquran ñom ñaar no and ndax mayantu khani hawa in huwa illa wahyun yuha kon nañ delu soat deba bi tek ko ci ndank xol lutax nit ñi buñu duggé ci koor gi ku nek nek ci la nga nek te yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi teunk setané moy wajaayam bu for wi nga xamne mom lay waj bala ci dugg ak itam préparation yi mu koy préparer ak galgal yi lolo tax nun tam bu ñuy dugg wër koor ba ci dugg rajab ak sha'ban yep di wajil wer ko yunit bi dan wax ne yalla nama yalla agale ca koor ga te nangul ma suma ca woré lutax xamna ne ñaari wer yep wajal wer koor na donc nun nane delo ci wa débat bi waxtaan ci nit ñi jarignu ci bëggu ñu tok fi waxa wax bam jeex rek ñu dal di dem ñu dal ne gaay dañu comprendre wu xawma nga nonu defé ci jaay bi ñu ko def xam nga mais du ñak di ngeen comprendre wu damay bay seigne sall wax ci lool bala ma dem publicité man dal leena la sall bay ma bay seigne sall mu ñew man dama bëgg débat wu xam xam su fekke yone débat wu raay la man bokuma man xam xam la xam nga tek dengu ñu ko setané ñak ko tenk waye xam nga laaj bi da nga laaj ni batay wéru ko da nga gis ni buñ ci duggé day melni li ëpp ci nit ñi duñ soppi na nekké won tan wax ni wér la wo wéru yiw la ma gis ni saytane sax man nax dinañ ko teunk ak duñ ko teunk yoy waye dess nako teunkal nit nax serigne touba mi nga xamni lu mu wax mok alcorane lañ ñamale nun ak hadith ngir nam def ak ñom man iblis dañ mako teunkal ba lamuy bari doole bay soñu yoonte sax do lewoto ak man yalla mi ko mom nak mo ko teunkal kon bayima dem régie jël sama publicité délé ci wat régie publicité